jamono jii nag président dafa soxla ku koy dimbale ci wàllum xel di kàddu yi ki nga xamante ni moo di madame Aminata Touré moom moomee sax xam ne candidat la ci élection yi nga xamante ni moom la ñu dëgmal Aminata Touré moomee yëkkati ay kàddu ginnaaw bi nga xamante ni nee na gis na daal fan yi ñu génn président Macky Sall nu muy doxalee daal ci kanamu ñi nga xamante ni ñoom lay liggéeyandoo sax mu sensé bu baax a baax xam ne sax da leen di dem daal ba di leen yuuxu wala di leen wax kàddu yoo xamante ni daal xamewuñ ko soon ci moom mii Aminata Touré nii daal moom mii daal di président Macky Sall il faut ñu wutal ko koo xamante ni daal moo koy xalaatal waaye tamit mooy gën a indiwaat xelam fi nga xamante ni moo ci àdduna parce que nag nee naa du gule tamit ñu di ko gis ci président boo xamante ni dafa dem ba jeex ndax nag maanaam yu bëri daal buñ ko xalaatee nañ ñi lii kat war nañoo dem bàyyi ko fi rek maanaam seen xel moomee daal day faral di jaxasoo kon nag baax na ñu wutal ki nga xamante ni mooy président Macky Sall koo xamante ni daal moo koy conseiller ci mbir yi nga xamante ni ci la nekk jamono ñu toll nii ndax nag nee na kat ki nga xamante ni moo di président Macky Sall mi nga xamante ni moom laa xamoon te avant ma nga xamante ni moom lay liggéey ak moom mi ma xamoon daal ak jamono ba ñuy liggéey président moomee daal ak président mi may gis fan yi daal wute na lool di kàddu ki nga xamante ni moo di Aminata Touré.